dugg ci klaf bi suñu paré ci klaf bi dugg ci lamb ñi nga xam moy daj depp gi klaf bi dañu bëré première journée tiatu yof am ci ndam tiatu yorax am ci ndam ñu bolé len ku nekk waron wutu ci 6 points gamu geey ñak ndjay ci ñak ñom 0 point ku nekk waron la jënd 3 points ndaga doole ñu mu gañu won premier combat am digem ak dudu sané han bo jaxaw garga de dan ko ñom ñaar ñu waron wutu ci 3 points dudu sané momit bari wutone garga de am 3 points bu gën tabali way dudu sané demba gis nañ ni mu def abu ñu dugg ci klaf bi waxtane lamb ji nga xamni ni doxon na ci digënté ndaga doole ak boy jaxaw waaw combat bu neex la badou combat bu neex la badou mais ndaga doole comme limay wax rek ndaga doole champion la bo xamantene waxon na la ci émission balen le day deub ciol plaqué badou nan la ko daané dafa deub ciol plaqué muy badou dama bëgg badou gaay di bayyi xel ci liñuy wax dama bëgg gaay di bayyi ci xel liñuy wax parce que liñuy wax bo ñëw ba ci bir bis bi kenn du ci duggé dañ ci doute baram waaw muy champion bu maga mag waaw muy mu bëreek champion bi di boy jaxaw nak badou fim nek situation mu ngi bëgg critique waaw situation mu ngi bëgg critique waaw ma badou lamb ak lolu ñu and parce que dem biñu fétalé jaar dafa waron bouger war won nangu jappanté bi waaw parce que ndaga doole remis lay xexé gisoon ndaga doole bi mi xé bi boy jaxaw douré gauche droite ndaga doole dafa dox wutiko bi mu doxé wutiko dafa waron daw lateral xex nonu mais daw jappanté bi mo worul muy champion bo xamanteni ni mu ngi waré fi thiès di ndanan bo xamanteni bu juggé wa thiès dañ koy top muy champion bu magamak waye na delo ci xelam rek xamna da dafa daan ay champion ñom boy serer ousmane gandi gal ñom ñep mom daf leen daan waaw na jël defet yi rek wër ko fofu nonu xamna lamb non la waaw moy me badu li ci de war mi ñaga doole champion la bo xamanteni ñaari defet rek lamb ci lamb badu bul fatane pap kamouren moko daan ak franc muy champion bu magamak waye badu li lamb di joy moy ñaga doole juddur sané sen bis bobu non dina yeme dina yeme torop dimbu dudu sane dafa beure dan ndaga doole daw dugg ci bir geew bi am def ay débat debam xamni ñom ñaar ñoo wara tassé ñom ñaar ñoo wara dajé barbe ñi dañuy wutu ci 6 points bi lañuy wuti parce que ñom ñaar ñep ku nekk amna 3 points wa 6 points bi lañuy wuti muy combat bobu non badu ñar ndem la combat bu neex ngi nonu wa combat bu neex ñu joggé ci lamb joju ndjay tin ak nga xamni ni moy gamu gay arbitre sifflé ñu ne runkum dajé mbilo mbalo am waye le grand monsieur Malick Ndom dék nuyu au passage mu def lu am solo dem var ñew na ñaari mbeure dem lan fagutu da ngeen di beure wat ñaari mbeure njaayteen bu ju am ci mom ndam abo ñaari lamb yo noko gis badu lamb dafa am ñaax lamb dafa am ñaax bis yu mag rek nañuy baye arbitre yu mag yi ñew diko arbitrer parce que dem arbitre bi mo sauver combat bobu non muy combat bo xamane combat yermande la waaw ñaar fausse garde nak ak garde normal ñoo doon beure waaw ñay tin gamu ge dafa am penalty raté ko waaw gamu ge dafa am penalty raté ko parce que badu bo wéré ndom nit songu bu ron songu sax ñewatal ci songu ñay tin bi songu ba baxul ñu mbar ko moy problème bi gamu bimu ne beure juk ñay du ko teru bi ko neysan non badu daw yeko bi ko dawe yek wor ko ndomba da ngay deglu badu da ngay deglu bis bu mag bo amé ci penalty yoy non badu do ko raté ci bis bi badu njaayetin dafa gamu ge dafa worun tey njaayetin deglu ko mais deglu wul dafa dox wutiko te bo doxé wutiko da ngay oyof bi mi seug di fortang bi njaay dafa lamb loxom rek beure ba ñaax beure ba temb parce que gamu dafa door kanamam mom mu door wetam muy combat bu doy war di combat bo xamanteni beure def ci feñ bu lit pire mo ci feñ gamu kay woné ci benen facette gamu kay demirité wul badu ci lamb ji demirité wul parce que badu lepp lo xamanteni ci xol bi la joggé gamu kay joxé nako dem pour am ndam waye nak yalla mo yor dernière décision bi wa parce que gamu kay bi combat bi teyé gisoo debbu ciol bi mi nax diko plaqué waye boy plaqué da ngay def demi cercle boy plaqué do plaqué continuer dafa plaqué continue fuddu ba lomber bi jeex so way dafa arrière rek suruxal ko depp ko dan ko jël bu re parce que gam ndjayti nak bo baye xel sun émission mang lay wax dafa résistant mbeur la bo xamne dafa endurant mbeur la bo xamne pour nga ñew rek jëlé ko ci bis day metti wa kontu ciat yo sa liko gëna xagn moy dafa jël ko ba para dem beure ji wa lool moko gëna xagn muy champion bu mag ñew na ci tournoi bi nak way wedd na li xewon ci Kalafou Tafatine bi wa wedd na lool parce que dafa def premier combat da ñak deuxième combat mu ñew am 3 points wa
combat badou li ci doy war moy combat mok tiatu yara finale oh la grande finale parce que finale la badou parce que badou parce que ndjay amna 6 points mom debu gam parce que badou ndjay tin bu dané tiatu yof ndjay tin bu dané tiatu yara day jël p xam la lan moy waral mu jël p parce que ki nga xamantene mo dan ñaar ñele mom moko dan sa xam nga li ma lay wax bu baaxa baax wa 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 fofu day doy war parce que ñom ñaar ku nekk 6 points lay am wa wa muy troupe bi dem dafa jaxaso dafa jaxaso torop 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 parce que tiatu yof momit bu daré gamu gey day am 6 points mais abou 3ème journée claf dafa nek lambu doy war non lambu doy war ndax te gamu gey dafa ñew djum contre tiatu yarax ñew djuma dimbati dimb bu mu djub bu mu ñewé ñep dañ ñu leen wax xamé ñu gamu gey xamé nañ ko ci bëré bu mu da def ci xex bu mu da def waye nak mok tiatu yof lambu ndar dem la lambu jo xamné tay ñaari le boy dajé dina don lambu jo xam lambu ju nara doy war non lambu ju doy war la lambu ju doy war mais badu li ci gëna doy war sax moy benen combat biñu wara jëm ni moy tiatu yof ak tiatu yarax ba tiatu yof erreur bu reere la def ci bir combat parce que badou boy beureuk champion bu melni boy beureuk champion boy beureuk champion bu melni boy beureuk champion bu melni tiatu yarax nga xamantene meuna ciong lol di champion bo xamne bu sa loxo di jog mu sa tank xolal badou nim dané sal bawal waaw waaw badou ñu bal suñu émission pas ñu wax dal ab satchi la satchi la waaw ta satchi bugul ku ko yek muy champion bu mak mais tiatu yarax tiatu yob dafa joom dafa joom sekkatal ko mais bi xex bi ñu fétalé jaar ñom ñaar badou dafa sans défense garde té garde normal waaw tiatu yarax dafa seug rek dafa seug rek yam ci mom da ca yam dafa seug rek foram la mbeur do ko xebal meuninam badu chat yof dafa woron ñew dembu beure dafa woron ñew mbapat parce que mom mbeur la mo xamane dafa meuna beure dafa woron ñew dembu yott ba jappante ak chatu yu chatu yarax beure ji parce que chatu yarax nun ngay beure ak mom chatu yarax do ñew fetal ak mom jaar do def non parce que mbeur la mo xamantene bu so loxo di jog ak bu yex sa ko bel te ipi nak daf ko sacc doole touti waaw da ko sacc doole touti moko gëna 10 ci combat bi waaw moko gëna 10 ci combat bi ay coachum liggey nañ ci bu baaxa baaxa baax mo tiatu yarax ci combat bi ni waaw parce que amna mass ba pare pertul vivacité muy combat bu neex combat la bo xamantene tiatu yof de mëna gis nañ ben tiatu yarax dal ko bëre door ko abou lolu nak bëgg na def ci ben taxaw setlu ndax te lambu ak lolu du yon ndax te ay mbeur suñu bëre ba nopi dañu wara safanté mais nga bëri sa adversaire dan ko jexna waro ka door tiatu yof top ko di ciow ak mom té lolu après mën na dégénérer ci supporter yi mën na sax dégénérer après ci mbëri wa légui c'est que door bobu non moko door des fois nak victoire dina yobbu fofu nonu ak ñom ñaar xass xass no biñu xass xass no tiatu dañu ñaar jottu ñoo xex wa jottu ñoo xex parce que tiatu yof sax tiatu yof ku bi na xex bi xex bu baax dé mais sans tank bi mu changé fos gat la tegewé di xex ak mom jeuk jeuk teyé garde normal di xex ak mom lol baaxul parce que dafa bëggoon loxo bi nga xamantene moy loxo ndey jor gëna am impact ci xex bi lolo ko waral ké nak nek ko xamantene bu kip timis la waaw loko dak sa get day ñew muy champion bu maga mag champion la bo xamantene tiatu yarax nako lamb baye xel parce que mbeur boy ciongu mbeurum songu kat la te mbeurum songu kat bis ngay gagné moy ëpp bis ngay ñak muy waaw di encourage wa tiatu yof di ko wax nako amna bu ne ci bir lamb waye bu saltel imageam ci bir lamb wa bu meusa saltel imageam ci bir lamb parce que mbeurna bo xamanteni ni beure kat la beure kat nit ñi nitu lamb yi dañ lay bëgg kon tiatu yow lima koy wax rek moy na gëna défarat entourageam gëna défarat communicationam wa dem li xew ci geew gi waru ci won xew wa muy champion bu maga mag bo xamanteni ni bul fatene estat bobu non nga xamantene fa la doon beure dem ñaari défaite dong la fa am ci estat ba am na fa ñent ndam muy champion bu maga machallah muy champion bu maga mag ñu jëm ci lamb ji nga xam nak mo dox ci le roi sané moy doudou sané digé mag garga de lamb ji bat ak tondu garga de ñu ne bu ko jumlo bay doudou sané serein contre attaque bi wa barou limay ñëk wax fofu rek moy damay féliciter Dour Sané di encourager Garga 2 c'est un grand champion dem badou ki perte ki dakk beuri ci lamb mo perte ki nga xamantene talent wu lamb mo perte dem combat am mais nak combat bi nim ko beure mo baxul parce que badou champion bu melni Dour Sané nga xamantene ni musculation bi dafa nga xamantene masse musculaire bi dafa doy war xamantene loxoy ni la def kon tay koy boy beure mom waran di ciokas ay gauche diko weur war won ñew def fetal jaarun kum tejé bi parce que coup bi da ko bet bi mu koy dal wa coup bi bu fatale ci souf la joggé ñew ci mâchoire bi dal ko fofu wa coup bi da ko bet muy giso fi mu koy tepi coup bi bi mu koy dal sax ñaari tankam dañu taxaw di ñaari tank yi deful ni ñaari tank ni mo do def ko dal mu jaaxa muy champion bu maga mag bu di ko wax ne rek demérité wul ci lamb diko wax ne champion la bo xamanteni ni badu
Ahmed Bombardier moko dan ak assurance Bumbour ak champion bi nga xamanteni mom moy Tyson 2 demul enregistrer 4e défaitam dan ay champion yu bare ci bir carrière bi di mburum lam maga waye baru du sané mbeur la mo xamanteni dembu la enregistrer 6e victoire am d'affilée muy champion bo xamanteni baru séré ci lima la xon dañu am ci mom yaakar muy mbeur mo xamanteni ka djek doole bi mi wax da ko gëm parce que baru bi mi lam ad bi soufflé wonewul tanku ginnaw tanku kanam la dafa dox wuti adversaiream dan adversaiream djel bu reuy bo xamanteni momit amna 3 points muy champion bu mak waye badu lima ci gëna mëna wax rek man ci garga lay gëna insister badu garga 2 champion la bo xamanteni nako lamb baye xel du sare ma dan nak bu gatché parce que du sare xalé la bo xamanteni ci yoon la nek xalé la bo xamanteni dekkum ndox yi dañu and ak mom xalé la bo xamanteni séré ci dañu jog pour and ak mom parce que la yex yi job yi ki def ci lamb lu lañ sent du sare def ci lamb muy combat bu neex combat bo xamanteni badu ku maron lamb di ko mandé ku maron lamb man nga ko demba mu nek lamb jo xamni lamb amna solo mbokki li mo nek nu len indiron sur les débriefs du combat ñu waxtane klaf bi kon nak ñu ngi ñew légui inshallah ngeen gis yeneene vidéo hein ci bodu 100% découverte jere ngeen jëf.